wax ngeen fi léegi bor bi man jàpp naa ne du njàmbaar ci yéen ngeen nekk di ñu bëgg a rey ak bor bi yéen a wax ne solution am na bi ngeen di ñëw jàngat ngeen jafe-jafe yépp ba xam li xew waaw du ngeen takk seen ndigg yi laxasaayu dem liggéey te ngeen may ñu jàmm ak bor bi. rapport Mazars bi lan moo tax publié wu leen ko ba tey bañ bàyyi yàq gor yi bàyyi yambar bi nga xamante ni gis naa ko ci yéen te liggéeyal askan bi. beneen bi mooy monsieur le premier ministre Bakel ak Touba. te bis bu ne ngeen jéem mun a sax am na député nag bu wax ba tudd naan ay yambar parce que suñu ñëwee fii dañuy essayer wax de gros mots pour que seen presse gaawantu titre tel député descend le premier ministre. C'est de la cosmétique. Il faut être sérieux. Yambar mooy góor goo xam ne fu mu wax jooy kooku mooy yambar. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Yambar mooy acteur politique boo xam ne boo xëyee su bëggoon jot yaa ngay xool sa nawle ci politique naan jesneer la sol te tey jesneer la sol moom loolu mooy yambar. Yambar mooy koo xam ne boo xëyee su bëggoon jot nettali nañ ma wax nañ ma téeméeri étudiant fii jigéen bi mujj naa avorté te suñu nee andil preuve doo ko andi. ñun ñoo leen njëkk a opposé wu fii taxaw naa fi nekk opposant man maa njëkk a wax régime bi fi ne woon ni seen cuune fi mu jëmale Sénégal dina métti te est-ce que am na wala amul. da ngeen di jóg gis seeni moroom ñu ngeen xaw a maaseel am fu ñu jaar ngeen ne comme jaar na fa mën naa faa jaar du noonu de foo ngeen recyclé wu. li jëm nag ci ambulant yi man digal bi ma jox ministre bi mooy lu ñuy def rek nañ ko def ànd ci yërmande parce que ñun ñëpp a bokk réew mi ambulant yi ñun ñëpp am nañ bokk ambulant lenn la ma wax ne ma sooy wax rek ñaanal ma man lenn rek laa leen laaj mooy nañu bàyyi trottoir yi leneen lu dul loolu mën nañ ko muñ mën nañu naxante di mettre en place des solutions bokk na ci solution yi nga xam ne ci lu yàggul rek dinañ def première pierre bi bu soobee yàlla mooy centre commercial bi ñu war a transformer CICES muy centre moderne nga xam ne dina jël des milliers et des milliers de commerçants mooy li ñu bëgg a def fii ci marché Kermel bi wala lu ñu fa war a yeggali ak yeneen solution yoo xam ne fépp ci Sénégal dinañ ko def dañoo hérité ci réew mu xaw a doy waar situation bi métti waaye noonu la ñu amee yërmande ci Sénégal yi. wax nañu ne lan mooy dañoo annoncé ne ci fan yu néew waaw suñu annoncé 10 novembre ne fan yu néew tey ñu nekk 28 novembre fan yu néewagul ba léegi vraiment y a des choses man xamu fu muy jóge te loolu dinañ ci tontu ministre de l'énergie dina ci tontu bu ci kaname parce que temps bi mayu ko woon. ambulants yi dinañ leen accompagner jàppale leen waaye nag am réew mënuñu dañuy toog ba lépp yemb rek discipline dooga am. déedéet il faut ñaari ñu boole ko di def discipline boole ko yërmande parce que Dakar dans 1 an day accueillir les Jeux olympiques nit ñi mënuñ ñëw fii fees fi dell nit mënul dox ci trottoir rond-point yi nit ñi occupé ko bi ma njëkkee wax ak ambulants yi fii daaw dama leen ne buntu école yi trottoir yi buntu poste de santé yi bàyyi leen ko la ca des mën nañu naxante ndànk-ndànk te dinañu continuer liggéey ak ñoom. te dinañu mettre en place des solutions ci mandat bi ba ñëpp gis ni donte lépp matul am na effort yu bari yu ñu def malgré la situation du pays